ñu del si waat rek ci les jeunes li nga xam ne moo dofloo nangatiloo les jeunes pousse leen ñuy plonger ci géeju dee du ñàkk du nekk lu dul ëppalante alal te loolu yàlla subhanahu wa taala ba mu joxe ñeeni moytu leen ko mat na junni at ak ñeenti téeméeri at wala juróomi téeméeri at yàlla subhanahu wa taala ni man daal ma seeti àddina rëg-rëg ja dama gis ni alhaakum attakaasur xatta zurtum almaqaabir kalla yàlla subhanahu wa taala ni alhaakum li leen yitteel suba ba ngoon guddi yëpp attakaasur mooy ëppalante alal doom ëppalante bi rek a tax a jóg xale yi Moodu bi tabax fii Moodu bi am oto yi Moodu bi moo yóbbu bàyyi Makka rek waaye doomu adama lim xëy ndékki njol ko añ gonte ko reer yomb na war na mën a bañ a egg ci faatu bakkan ci risque waaye ëppalante ba alhaakum attakaasur yàlla na ni gis naa ñoo xam ne duñ ci dañ xattaa zurtumul maqaabir ba dee fekk leen ci njëkkante pour ëppalante dinañ puus ba fat ñu gas leen suul ci biir bàmmeel moo xew ci xale yi ñaataa doon taw pour am lu jeex waaye far lu la ci fekk ziyaaratul maqaabir loolu jar bàyyi xel la kon nañ xam ne ëppalante alal bokk na ci li gën a gaawoo faat bakkan bokk na ci li gën a dangereux parce que ñu yàkkamti ñëpp dañuy buurlu daw jaay drogue ñu fi dal leen daw risque yi ci yoon woo xam ne du yoon wu jub ñu dee ci yoon bi te loolu dañoo dégluwul jub ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon nafatta ruuhul amin fi raw'i annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila rizqaha wa ajalaha fa ahsinu fi talab wala yaxmilannakum istibdaa rizq xataa tadxulu fi maasiyatillah yonent bi def ni woon Jibril dafa ñëw ëff ma sama yaram yëpp rappi mu ni ma lan tamuuta nafsun xataa tastakmila rizqaha wa ajalaha doomu aadama du jeex du dee mukk te li yàlla doon ci wërsëg ci moom li mu war a lekk ak li mu war a naan dina ko lekk ba mu jeex takk naan ko ba mu jeex takk fan yi mu dul ba mu jeex takk muy doog a lekk mu ne kon fa ahsina fi talab rafetal leen ñi ngeen di uti seen wërsëg wala yaxmilannakum istibdaa'u rizq yéexu egsi wërsëg mu leen puus xataa tadxulu fi ma'siyatillah ba ñu ko uti mooy yàlla kon jubóog yonent baa ngoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi orienté di ñu moytuloo nañ def ndànk ci njëkkante boobu ndax doomu aadama lu mu xëy lekk dem liggéey lu mu kontu lekk dem liggéey fu mu samp jëm fu mu samp maanaam boppam nelaw su fekkee xool nañ ko du jar nga sànq sa toroxal sa say doom toroxal sa jabar sànq sa bakkan tas yaakaaru say mbokk loolu di jar bàyyi xel kon gis nga ëppalante bii nga xam ni moom lañ tuddee takaasur dafa jeexital ci doomu aadama yi jeexital bu ñaaw ndax dafa dem ba kenn bëggatul ko lu ëpp loolu nag jur ay jikko yu bon yoo xam ne yàq na Sénégal bokk na ci yi nga xam ne jur na ko yenn bi lim na ko muy juróom-ñetti jikko yu bon yoo xam ne nee na jullit na ko moytu bu njëkk bi mooy kañaan su fekkee gëm nga yàlla da nga xam ne yàllaa séddale te ko màndu la waaye su fekkee nga xam ne gëmoo yàlla lan ci ko am dama koy ñaan mu njëkk joo xam ne dafay yàq bu ñaareel bi mooy atanaaxus werante fu ñu waxee mu ne di ko baax mu ne ko baaxul dara kii alal lañ jël nangam dafay indi te ja sus di encensé cranté lu waaye am nga ne fan la ko jële
commencé di xool ndax moom daf ko sàcc ndax dañ ko may ndax daf ko liggéey loolu bokk na ci sonn doomu aadama yi bokk na ci attabaabu mere doomu aadama mere ko rek parce que moom gis nga ni muy góorgóorloowul ko ñu yedd la rek tax nga mujj koo benn attadaabu topp ci ginnaaw nit ki di jeexit ay tànkam di xool lan la nekk biir këram njabootam ci lan lañ nekk nangam bokk na ci alxaqaar xeebaate am ñetti dërëm rek tax nga xeeb ki amul ba ki amul su ñàkkee fayda daal di laxasaa bi ni foog mu am wala bakkanam des fa te moo dal ci xale yi yooyu yëpp musiba la alxislaan wëlbatiku ñu waaw nga xam ni dangay na bi waaw taw bi la insha allah xéewal la su ko defee yii nga xam ne moom laa commencé woon di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ko teel a bind ñu leen képp koo xam ni bugg naa mucc nekk di ko piir yii may bugg a wax na ko daw moom laa jikkoo moom laa sa sumay sahaaba yéen jullit kenn ku nekk lii may bugg a wax na ko daw mu ni laa taxaasadu bu leen di ñaanal wala tanaajasu bu leen di merante wala tabaaxadu bu leen di merante wala tadaabaru bu leen di gëstunti wala yabi ba'dukum ala bay'i ba'din bu nga nekk ci marché bi bu leen di profité lu waay biddanti rek nga wan ne ko yàq ko doole ñëw yokk daal di koy jënd kon kooku min ibadallaahi ixwaana li ma leen di ñaan mooy yéen jàmm yàlla yi da ngeen di fexe di ma nekk mbokk ay mbokk al muslim akul muslim yeneen ci nee na jullit war mën a bokkoo bu jullitam te sa mbokk war ko yéene lu bon waroo ko yéene lu ko yàq ndax jullit laa yestimu waru tooñ moom jullitam wala yaqimu waru koo xeex wala yaqimu waru koo bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yii ma leen wax wallaahi ak taqwa huna lii mooy ragal yàlla daal di fukki gën na moom yonent bi ñetti yoon ñu ngi aspiré min ash-sharr doy na ñu nit ñu moo xol an yahqira axaahu muslim ñu gis ko ñu xeex moom jullitam kullul muslim alal muslim jullit bu nekk ci mbokku jullitam xaraam dem ko deret bi dafa war a xaraam ci moom da ko war a ormal ba du gis ba ci deretam wa irduhu bu ko jëw wa maaluhu bu ngi yàqal alalam kon mbokk yi jullit yi foofu mooy li nga xamee ni fi laa ne woon fi laay kees ñu gën di gànne yooyu nga xam ni moom la leen situation bi indi moo nekkoon ci kër yeneen bi moo nekkoon ci kër saxaaba yi moo nekkoon ci kër yu mag yu baax yi moo nekkoon ci kër yu mag yu tey ñu ko dañu ko daal di kon fi nga ñu tey ko salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh